Assalamu alaikum mboki internet tous les gens de TV, c'est une émission lamb di delu ci wat tay nak dama ñew sersi ben jeune promoteur Assane Diouf borom dekk bi gis ne lamb jaangi ni war na ci mëna duggal loxom ba tax mu investir ne day def li nga xamantene moy promoteur ba tax ma ñewon tay sersi ko Assane nuyu na la dila bayante nga nuyenté mboki internet tous les gens TV. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah ginaaw bu ma sante yalla julli ci yonante bi sante sama ñaari waju ma ngi nuyu wa raison de Thiès di nuyu wa Keur Moussa rawati na sama wa dekk wa Katchali ma ngi len di nuyu bu baax di jël nuyu bi diko tek ci loxo gi nga xamantene mom moy chef de village bi muy Mbaye Fay di nuyu sunu imam bi Mbaye Siss diko ñaanal yalla yalla nako yalla taxaw yalla nako yalla sam sama njabotam di nuyu ñi nga xamantene ñom ño wo dekk yi nga xamantene ño wor Katchali moy côté Safène bi ak côté Palor bi côté Palor bi man ma ngi nuyu wa Touli ma ngi nuyu wa Len wa Gap wa Tougani wa Kessoat wa Mbadat wa Cité de Recasement ma ñew ci côté Safène bi tamit ma ngi nuyu wa Paki di nuyu wa Bo di nuyu wa Garas Bintigné di nuyu wa Toklu wa Yeba di nuyu wa Banja vraiment nuyu tundu séré Safène bi yépp di jël nuyu bi diko tek ci loxo ki nga xamantene mom moy sen maire bi moy monsieur Mamadou Ndion ma ngi koy nuyu bu baax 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 di nuyu sama yaay diko sante bu baax diko santat bu baax diko santat bu baax baax di nuyu sama soxna Farou di nuyu ki nga xamantene mom moy sama cheikh Awa ma ngi len di nuyu baax baax sama doomi tamit ma ngi len nuyu bu baax baax di nuyu wakati li yeb sunu wakar tamit ki nga xamantene mom moy sama tonton Mbaye Diouf ma ngi koy nuyu bu baax di ñaanal ki nga xamantene mom moy sama rakko yaay muy Babacar Siss ma ngi koy ñaanal yalla yalla nako yalla fegal bop bi yalla nako yalla taxaw bu baax baax ndax dafa febar depuis 2 ans vraiment nek ci lal vraiment ma ngi koy ñaanal sunu borom yalla fegal ko bop bi ci barke Seyna Mohamed man munuma nuyo te nuyuma wa ahlu lambo ma ngi nuyu wa ahlu lambo yep di nuyu ménagère di nuyu mbeur yi di nuyu CNG de lutte jël nuyo bi diko tek ci loxo ki nga xamantene mom moy Birasen ma ngi koy nuyu bu baax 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 Masha Allah nuyo bi amna solo ñu bëggon xam kan moy Assane Diouf ak lan moko duggal ci métier bi wa jërëjëf xadi Assane ben ndaw la bo xamantene mu ngi dëkk village bi ñu naan Kadjali nekk Keur Moussa yoto AIBD fula juddo fula yaro fula magge fula defé sama lepp vraiment koku mom moy Assane ngeen ko xam ci turu Assane production Assane avant ngay dugg ci métier promoteur bi est ce que amna leneen lo doon def waw dama doon jang bam paré bon ci la nek ci ben ONG en même temps tamit dam ko relier ak li nga xamantene mom moy sport lambo donc dama relier ñaari parce que lambo tamit passion la té aussi vraiment dam ci yag trop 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 donc doon and ak wa face parce que bo gisé tay ji ni man mu dugg ci milieu bi c'est parce que man sam papa face de l'or mo lo losi won fi nga xamantene mom moy cosmos fa la logé won vraiment nekkon ci té ko xam fas xamné lamb jola fa la nek té lamb jola fa la wa fas don entraîner donc buñ ci ba ay 16h yoy nonu ñun dañ fa daan joggé dem fofu nonu dem yëngatu tuti après gaay buñ ñëwé entraînement tamit ñu yegg ci kaw tribune yi après ñom ñu commencé sen entraînement frise bi fofu la mu duggé quoi mais yag na tuti Est-ce que tu promoteur bi nga commencé wala amna leneen lo doon def Non en fait walu management ci la ñëké parce que côté Keur Moussa commune Keur Moussa wax deug fa na yalla bo yi fa nek dañoo manquer won jappalé té yalla dafa def mu bolé mak ay promoteur ku ci melni Père Seigne Modou Niang vraiment man koy nuyu de passage di nuyu Fallou Ndiaye de passage jëk sa production ki nga xamantene moy prince sans production vraiment promoteur yépp ma ngi leen di nuyu bu baaxa baax en fait dañ ma yombalolon liguey bi ma sha Allah donc lolu taxone vraiment boy yi nga xamantene ño nek côté commune Keur Moussa tay ji mën na cité ki nga xamantene mom moy Tony Junior man mako duggal Dakar nga xamantene mom moy Asgawan yaaka naane xam nga Tony Junior mo nek ci lit simple bi donc di photo donc man mako duggal Dakar ki nga xamantene mom moy Asgawan sambandel ak samarak la ño ñep man ma len duggal Dakar ginaaw yalla man ma tax ñom ñu am tour bu ñu am tay ji ne nga jogé ci nek ménagère dem nek promoteur la motax nga baye métier management bi dem ci promoteur bi non batay ma ngi ci parce que bo xolé tay ji bima nek ci walu management bi man may don engagé ñetti écrit yo xamantene ma ngi len di nuyu de passage wa écrit Grand Dakar donc bima yalla bolé ak ñom première année bima fa dugg joxona len 18 combats
Donc moi nous chatboy Bambara au passage face bien au tamit même chose ku ci melni ada face ci samay loxo la jaar donc premier combat am bonni donc mang koy nuyu bu baakha ba ak wa face benno yep ak écrit ndaguge aussi bu keur Moussa écrit bobu ñom boy balde ño fa nek te boy balde nekkon écrit Ramdan boy balde dafa démissionné dem fi nga xamantene mom moy écrit ndaguge bu keur Moussa te yakarna ne wa ahlul lamb yep ñom xam nañ ko bëre nak ñom Modou Serer bëre nak ñom yek Seydou Bungu Ndian ñom bëre nak ñoo ñek donc mang koy nuyu def passage aussi ak mbeur yo xamantene vraiment ñom tamit ñu ngi écrit Ngou Ndian vraiment mang leen di nuyu bu baakha baakha ba ku ci melni jama man mako duggal Dakar mako jox premier combat ki nga xamantene mom moy yaro bax mang koy nuyu def passage tamit bo yaro bu Ngou Ndian ñetti combat yu ma am yépp man mako jox mok Zeyan mok Cheikh Kayma ak ki nga xamantene mok Boyna di nuyu tamit gaskel bu Ngou Ndian tamit ñoo ñep samay loxo lañu jaar buñu bëre Dakar ginaaw yalla man la lool yëpp ci métier producteur bi wacc parcours producteur bi nga ko def légui ñu bëggoon ñëw ci sa métier bi sa premier combat yi nga ñëk teug naka la démé won wa sama première journée en fait man may commencé teug journée 2018 la commencé li nga xamantene mom moy teug lamb parce que dama dem ba am ci expérience parce que nit ki tamit lepp lo yëngu rek dang ci ñaan yalla am ci avancement donc bima démé ba xamné vraiment amna ci expérience vraiment mané bon je ferai tout pour man ma jël sama yoonu bop lolu mom moma duggal li nga xamantene mom moy walu promoteur bi sa première journée bi nga ñëk teug naka la démé won bi nga ko téggé ba paré fan la nékkon ak ñan ñoko bëré won wala naka nan la démé won dal première journée bi sama première journée bi en fait dam ko rallion ben li simple won donc mu defun ko ñaari fan benen bi raw gadou la li simple bi raw gadou la légui deuxième jour bi tamit bima parce que lamb système la il faut nga xam ko bu baakha ba donc samedi ak dimanche la légui samedi bi boy dañu doon beure ba ag final légui biñu ay beure ba ag final légui man ma annuler li nga xamantene mom moy lamb ji fekk man dimanche bi programme na ay combat nomé mais ci bir lit simple bi tamit ci bir combat ci bir mbapat bi programmé won na mbeur yi nga xamantene ño waron beure le lendemain ma programmé len face to face nga xamné ñom bu ñuy ñew ci mbapat bi dañuy andal seen supporter man programme bobu non la defone c'était en 2018 sa première journée nga défé ko nonu am ci expérience bobu nonu teug mbapat ba paré défaré ci signature contrat ñu ñew indalé mbolo bi journée bi passé laqatu nga rétan de wala nga gestu xamné carrément li ni def nako genn na ci wa alhamdullah parce que li tax mané alhamdullah sama journée yépp moy que né gis nga même bo ci gennul ak khalis même bo ci genné ak khalis mais bo amul violence rek mën nga japp né réussir na parce que violence day yak lo mën ti gis da ko yak donc sama journée yépp man dam ci genn ci côté financier mais lima ci genn sante yalla moy do am ben violence té lool lima ko may moy que né boy yi may duggal sama journée boy yo xamantene tay jini ginaaw yalla man lañu yaakar donc dañu jël sen bop denk mako xam nga koku ku la denk bopam tamit do am sa bëss mu la ko yaakal donc non la fa démé bi nga joggé fofu nan nga def nga joggé fofu mu avancer mu leer na né réussir na nga continuer di teug yenen bobu ak légui ñaata ko ba nga teug bobu ak légui teug na 4 journées yo xamantene vraiment mais côté bi la ko teugé côté Keur Moussa la doon teugé bima mujjé teug c'était le 26 décembre au Essatou Pout bi la won ki nga xamantene mom moy Bouki Diouf bu Diobas mom la bolo won ak Ladum bu Fass Benno donc journée bobu nonou la mujjé teug fi nga xamantene mom moy Essatou Pout bi mu nekkon journée bo xamantene vraiment amon na ci satisfaction totale parce que Essatou bi vraiment fesson no del wa boy ñu mom ñewon nañu bu baax est-ce que yaangi xalat aussi teug ay grand combat yu mag comme ay ñom ama seen ñom balagé yaangi xalat pour liguey pour teugal ñoñu ay combat ci arène bi fi nit avec Frappe wa pourquoi pas parce que man damay né gis nga nit da ngay gëm sa bop nit ak ku mënta doon da nga wara gëm sa bop man limay def dam ko gëm dam ko bëgg passion la ci man té luma gëm la fi nga xamantene fa la ñom gasson ag man dama gëm né man dina fa ag
parce que lolu gëm gëm la té aussi dafa and ak expérience té expérience bobu non wax dëgg fa néla am nañ ko ci kaw lolu tamit sama localité amna ño xamantene wax dëgg amna fa ay jappalé parce que AIBD mo ngi tout près de moi Dangote mo ngi tout près de moi donc Sima di Sahel tamit même chose ñom ñep ñu ngi sama wét vraiment moto man awuma ben xel ñaar que ni man dina accès wala duma accès sama objectif moy lan moy ma accès fi nga xamantene ñom la ñom gasso ñom lik nako lay fa la ñu ak lool moy sama objectif té ci kaw lool tamit li tax man ma gëna farlu ci li ni moy jeune espoir yi parce que lamb ji dafa saturé té wax deug fa na yalla ñom amuñu jappalé des fois da ngay jël sa bop denk ko ben ménageur pour nga bëre sax problème lay doon motax wax deug fa na la man lepp lo xamantene man mang koy ki des fois xadi man dama yoré ñaara boy pour wax la nek ni lamb ji dafa saturé dama yoré ñaara boy yo xamantene dama len di bolé ñaara boy ñaari mbeur ma bolé len pour wala nek ni lamb ji dafa saturé mais boy yo xamantene duñu bokk écurie té xamanté wuñu donc man toujours limay wax rek moy que ni asan man ma ngi sama métier té ñom dañu yor sen métier moy lan moy bëré donc tay ji buñu gisé lamb man asan bu mu tax ba né par exemple tay ji né asan xamantina ak yene asan bu ma joxé ké man duma bëré ak mom man lool non duma ko def bu ma yoré ñaar dem na len wo bañu ñew né len carrément yeen ñaar wax deug fa né xamantinañu bu ba donc dama bëgg sen combat bi taxaw affaire non lay démé Machallah amna solo Hassan aussi ma bëggone xam sa relation ak yeneen promoteur yi naka la démé wa sama relation ak yeneen promoteur yi comme limay wax rek xam nga tay ji ni lamb ji dafa am ñaari kurel té ñaari kurel yoyu nonu man dam ko yag wax lolu bokku na li yak lamb parce que tay ji dama né ñom dañoo wara nek ben say ñu défendre li nga xamantene mom moy intérêt lamb parce que mëno nek bëgg défendre li nga xamantene mom moy intérêt lamb ngeen diviser en deux tay ji ni yi nga xamantene ñoo soxla tay ji pour jappalé lamb bu soxla won promoteur yi ñom naka lañuy def toujours fofu dam ci tek ben interrogation ñi dañuy ñew dem ñoñu joggé fofu ñeneen ñi dem day ne ñi nekku ñu ben té toujours lool dam koy casse promoteur association des promoteurs authentiques ak association des promoteurs lool ban sens la am lool amul ben sens donc buñu bëggé tay ji ni défendre li nga xamantene mom moy intérêt lamb wax deug fa né yalla dañuy and bolo nek ben créer ben président ñu doxal mais ay président ay association des promoteurs authentiques ki nga xamantene mo jey sen mom moko jité association des promoteurs ki nga xamantene mom moy Pape Abdou Fall mom moko jité lolou ban sens la am amul ben sens toujours lolou non dam koy wax té dam koy casse lolou doxalul lamb waaw ñu dégg aussi yenn mbeur yi nga xamantene dañuy wax naan promoteur yi dañuy business légui parce que tégalatuñu combat ñu nga xamantene tay ji amuñu mbolo comme yenn promoteur yi bo leen gisé né mbeur mi amul mbolo amul ay supporter dañu ko tégal combat est ce que tamit lool jappalé na mbeur yi non loolu dana ci ñew touti parce que question ba am important la parce que tay ji loolu dam koy faral diko dégg tay xadi lamb ji amatul sponsor yow da ngay bëgg tay ji ni en fait yow li ngay génné ci sa poste boudé yow 100,000 francs la au moins da ngay bëgg par exemple nga duggal ko ci lamb am ci au moins 150,000 francs parce que tay ji man mënu ma yëkëti 100,000 francs fay la ko paré yëkëti 100,000 francs jox ko sa morom yëkëti wat benen 100,000 francs jox ko kenen légui frais d'organisation yi man ma koy génné sama poste joxé ko yaay dégg stade bi sécurité bi yoy yëpp man ma koy génné sama poste joxé ko légui yow ki nga xamantene dam ko engagé stade bi dam koy fay ñi nga xamantene ñom ñomay defal animation dam leen di fay yow mi nga xamantene yow la engagé yow au moins bu ma defé ci yow 100,000 francs warna am au moins 120,000 francs ci yow mais yow boma andul 50,000 francs fa la jëm donc tay ji ni buma amaté journée pour nga dugg sama journée du mëna nek mais loolu pour ma am il faut que yow mi nga xamantene yaay mbeur bi il faut ak lu mu mënt mel yow nga jëma sacrifice yow tay ji asan fay na ma 100,000 francs man kat versé na ko 150,000 loolu de wax deug fa na yalla au moins man bu may teugat man dina yëkëti sama téléphone wala wa bo gisé boy yu bari dañuy bëré ben combat duñu amati combat genre yu mel non la parce que du question de mobilisation day taral lamb de mais li promoteur gëna soxla mom moy lan moy que ni man ma jox la temps yow ci sa jëmi bop yow li ma la jox man ma gis ci sama bop parce que lamb ji amatul sponsor mais man commencé fétil que yow man ma teug la lamb ji fess hein
ki nga xamantene mom moy exemple Mouride Mini ma duggal ko sama journée ma fay ko 150 000 francs ma jox ko ben blogu billet mo andil ma 50 000 francs man lamb combat du neex mok bama am journée bama duggal ci ki nga xamantene mom moy Mouride affaire non la fa demé en plus amna caution yu ñuy laaj mbeuri gis nga tay ji ni dañu né promoteur dañuy liggéey ci ko mbeuri gis nga ko xamul mom moy wax lolu tay ji mbeur bi yëkëti na 50 000 francs jox ko ki nga xamantene mom moy promoteur bi lolou caution bi moy lan moy ko ni yëkëti na ben blogu 150 000 francs légui jox lako mais yow bul faté na joxon nga ma 50 000 francs légui pour au lieu nga may verser 150 000 doma verser 150 000 yow 100 000 francs nga may verser parce que yow joxon nga ma 50 000 francs yaay dég donc affaire non la fa démé ci ko lolou tamit dég na dañuy yëkëti dañuy contester li nga xamantene mom moy billet comme avance lolou règlement bi da ko téré mbeur buñuy jox avance comme ay billet mbeur bobu non na bañ bëgg bëré jalul yana yi donc nit ki bu la bëggé engager na yëkëti avance jox la bo len waxalé 100 000 francs na yëkëti 50 000 francs comme étant avance mu tékku sa loxo nga dem préparer ji combat mais ben mbeur bu mu nangoti jël ay billet comme étant en guise d'avance lolou non ko wax deug fa règlement bi waxuko mais règlement bi waxul ne ben promoteur bu mu yëkëti ay billet jox ko mbeur règlement bi waxul lolou de règlement bi dañé carrément ben promoteur bu mu yëkëti ay billet jox ko mbeur en guise d'avance c'est clair en guise d'avance affaire non la fa démé quoi machallah wax ji lérna Assane ñu bëggon xam sa relation ak ñi nga xamantene moy Adafas ak ñom ciat mbeur yoy nga xamantene am nga ak ñom relation ba né nga sank sa biir wax Adafas amna ay combat yo xamantene yow ya ko teug wa ada sama rakka la vraiment ñu nga xamanté 2016 ñu nga xamanté 2016 té bo xolé différence bi sama ben copain mom bolé won ak mom muy Abou Sana man koy nuyu de passage mu sonolon ma trop nak Abou Sana chaque jour dima wo téléphone joxal sam boy bi combat joxal sam boy bi combat xam nga dem ba ci bir un jour ma tok ak ada ma toyé mom vraiment ñu waxtaan ci digënté mak ak rak param ma xamal len ma xamal ko carrément ko ni man limay yene sam bok la yene ku ci nek donc man lepp luma ci man dina ko ci def man promoteur demna pour ada bouré promoteur yalla def ki nga xamantene mom moy Fallou Ndiaye mang koy nuyu de passage Fallou fekk journée bi fess mune ma ah seigne morde instant bi ni mom la combat bi taxaw mu nekkone rek ak bébé Saloum c'était le 26 mars 26 mars 2017 donc maneko xam nga nuyu def boy bi dina ko andi fekk ben journée mo amone Ibo Mar man ak mom ñu tassé fi nga xamantene mom moy rond point bi fekk lamb ji tass mo wo ada ñu ñew dem ci Fallou Ndiaye waxtaan ak mom man Assane personnellement man ma yëkkati sama xali jox ko Fallou Ndiaye ñoo ada fas beure ada nak vraiment diko féliciter bu baax boy bu yarou la boy bu ma deggal la aussi machallah donc yalla defal ko lolou mën na ci sante yalla bu baax parce que sam produit la chat boy bamara tamit même chose chat vraiment dafa jël bopam denk mako du dugg dara té contacté wuma wax deug fa na yalla mo ngi ba États-Unis mang koy nuyu bu baax chat boy bamara Assane aussi ma bëggon la laaj est-ce que ya ngi xalaat pour def ay tournoi lamb bo xamné day dur ay 1 mois nga teggu ko té xaaliss bu bari mbeuri di bëré ku gagné jël xaaliss bi est-ce que ya ngi xalaat pour def lolu ndax war na mëna nek wa bëre simple wala nga def ko farab mais bu doon bapat tamit ci lay gën wala nga dugg ci biir village yi def ben tournoi man sama côté lay liggé en attendant mais man lima gëna accenté moy ci carrière professionnelle bi parce que boy ko gis fi ni nga jox ko combat arène moko gënal fofu nga jox ko combat simple donc lolu mom moy tax ñu ci wone sen bop mais li simple bi pour ñom ñu wone ci sen bop pour ñu am ben promotion bi ñom lolu nonu du yombul motax yi nga xamantene ñom ñoy bëre lit frappe bi ñoy gëna gaaw gën ak ñi bëre lit avec lit avec frappe non parce que lit avec frappe mo gëna am xaaris wala nak lan motax ñu daam lolu non c'est parce que xam nga lit simple en fait tournoi la bo xamantene ñu ci bëri duñ ko bayyi xel mais boudé ben lit frappe la ki nga xamantene mom moy promoteur bi da koy jaral li nga xamantene mom moy jaay journée donc journée bi nga xamantene duggal nañ la ci vraiment mu am promotion lolou dalay jaay journée bi day jaay mais yow ci sa yow mbeur bi en même temps dalay jaayale aussi
machallah amna solo ñu bëggon xam aussi est-ce que mbeuri yeena ngi fay yeen promoteur yeena ngi fay mbeuri xaaliss bu baax est-ce que yow mëss nga fay mbeur 1 million bu tek non non aguma fof mais man sama comme lima lay wax rek sama objectif wessuna sax 1 million sama objectif moy comment je puisse faire pour man ma décrocher roi des arènes lool sama objectif la sama gëm gëm la té man ma ngi ci tank yoyu ma ngi koy waxé ma ngi koy jëfé wa est-ce que ñu bëggon xam aussi sa relation ak mbeur nguñani parce que amna ci ño xamantene xamanté nga ak ñom ñen ñi sax dégg nañ né sen licence ya ko yoron mais instant bi ñu yoroto ko ñu bëggon xam lan mo waral lool nguñan sama dëkk la parce que li tax mané nguñan sama dëkk la man demna fa ñett yoon demna fa ben jour korité demna fa ben jour tabaski xam nga dara gënul metti tay ji ni yow nga fex sahar ak dem génn sa cœur dem man lool non defna ko bima fay mujju ben magal la ben jang la jang té mouride moko don béré mouride ki mouride fay moko don béré jour bobu yalla dafa mayon ndam sa mais képp ko xamantene té dans sa licence xana mu neex la nga ñëw récupérer ko mais man assane képp ko xamantene jël nga sa licence té ko sama loxo da ngay béré mbeuru nguñan yi nga xamantene jëlon nañ sen licence jox mako gaskel jox moma joxon licence am jama moma joxon licence am yaro bax moma joxon licence am ñett yoy nonu ci nguñan ñett yoy nonu la teye sen licence gaskel beurena jama beurena ki nga xamantene mom moy yaro bax beurena ñett combat te yaro bax ñaata at la def écrit nguñan yaro bax yag na écrit nguñan mu lu won am combat te pourtant biko yalla tégué sama loxo man ñetti combat la ko téglen cheikh kayma zayan ak boyna waaw mais amatul benen mbeuru nguñan bo xamantene joxna ma licence kudul gaskel jama ak yaroba légui ñoo ñu bëre nañu légui ñoo ñu seen licence yaangi ak mom ba légui wala ñu ko jël non ki nga xamantene mom moy gaskel gisatu ko xam nga écrit dafa am nu muy doxé parce que tay ji face benno gaskel gisatu mako fof ki nga xamantene mom moy jama gisatu mako face benno Qui m'a dégantel tout le temps, mon moi Ibra Diouf, moi hier au bar, que vous l'avez dégantel tout le temps, bah dimanche, manak mom, ouah na un téléphone l'homme une heure de temps, ma quoi ouah na hier au, y a assurance, kerok t'as une assurance fini, chas na quoi si ouah maintenant, manak comment se fait-il que, gundian, y a ni nga maintenant, beringen Dakar, gagnio bad Dakar, berifi bad paré, dit retourne wat village, dit berifat, man lor dam ko contrôle. Ñi nga xamantene ñoo ngi nguñaan té mësuñu am combat loolu ñoom mënañ ko def seen biir loolu amul problème mais yeen ñi nga xamantene ñoo ngi Dakar supporter assurance yaroba war na mëna am combat supporter assurance ñew assister yaroba loolu ben système la bo xamantene day permettre parce que li waral 100% bi loolu kessa la assurance am combat supporter yaroba mobiliser dem jappale ki nga xamantene mom moy assurance mais loolu day tax promoteur bu assurance don jaay deux blocs dina jay au moins 3 blocs mais assurance dotul terrain mais di dem di retourner wat village di beure wat sen bir lolou vraiment wax deug fa na yalla newuma ne ñom bon peut-être que sen soir la mais man gisseewumako nonu gis nga lamb ji bo bëgge dem il faut ngay mobiliser té mobilisation boko bëgge am il faut nga wo nit ñi ñew mais mëno vraiment di dem fele fi nga xamantene mom moy village ñi la wara gungé ngén même mu ñaan bu lu mu yaatu amna noy woyé nit ñi amna noy woy nit ni tay ji ni yaro bax ak assurance ñu dem vraiment nit ñi di leen gis sen affinité ñuy dem entraînement yaro bax bu amé combat assurance supporteram nitam yi dañ koy gung lolu mom mëna tax vraiment mbeuru nguñan ñom ñu bëre ñu dem en avant lolu mom moy waral mbeuru bolé di dem ñom ñepp ben lañu 100% lañu def mais lutax mbeuru nguñan mënu ñu ko def ñuy bëre sen bir lolu mënon nañ ko def ak wa ties tay ji promoteur bu nek nguñan bëgg bëreel boy na def ben sélection bo xamantene day jëlé 10 mbeur ties jëlé 10 mbeur nguñan pour jappalé boy mais di bolé boy yo xamantene tay ji ni bëre nañu Dakar nga leen di bolé feulé né lolu sen supporter dañuy gënné parce que dañuy nono sen bir té yaro ba ak assurance ni ma déggé sen communication ñom wax dëgg fanal démon nañu ba nek ben mais li ni dina tax ba supporteru assurance ak ñuy gënné ki lolu day andi ben divergence lolu baxul wa suma la dege bu baax d'accord pour ñuy bolé ñaari mbeuru nguñaan ñu wara mëna bëré d'accord ci lool loolu indi nono ba paré supporter yi du bëri dam la né ñi nga xamantene bëré nañu Dakar
du yoon ñuy delu wat di bëre wat seen bir village man loolu la wax parce que loolu amul ben sens yow nga soxla supporter parce que lamb ji Dakar la fi la fi nga mëna woné sa bop fi ni nga mëna woné yaroba ñaata at la def ci lamb a de face ñaata at la def ci lamb yaroba mën na né mo ñëk a de face bëre fouf a de essent bi ni mo ngi bëre ñom zarku loolu nonu ñom war nañ ko mëna xol war nañu mëna xol lan mo waral loolu mais di bëre seen bir loolu amul ben sens parce que dégg na la sang gëna yaro bax ya gëna écrire ngu ñanté bëréwul té lo tamit dañ koy faral dégg né ñom seen am combat day yé xamuñu nak ci nan ci mbeuri la wala ci ménageur bi la wala ci lan la lan moy seen problème wala yow lan nga ñu mëna wax ci loolu le fait que mbeuri nek écrire ngu ñanté seen am combat day yé trop loolu man dirigeant yi lay condamné ci loolu dirigeant yi du ci mbeuri dé parce que mbeur bo ki mbeur bu sañon bëre chaque jour mais écrire ngu ñan buñu boy buñu togué bëreewuñu man dirigeant yi lay condamné ñom lay condamné parce que yow mënuñ la tek ci kaw écrit hein nga wara doxal jappalé boy yi hein boy lool man dé man assane ku jël kuma dënk bobam bo bëreewul man damay am kersa man damay am kersa motax man staff Ngundian écrit Ngundian ñom lay condamné waaw ñom lay condamné ñom ngay condamné le fait que mbeuri nek fa di entraîner té amuñu combat ñom lay condamné parce que mbeuri buñu sañon am combat tay ji ni mbeur bu defon naka sudul nonu ben dirigeant ben estafa mo koy wo xass ko wala wax ko naka sudul nonu donc koku nonu mbeur bi mo ngi ci ay loxom donc na wutal boy combat na ñom nañu wutal boy combat ñom nañ wutal boy combat lolu moy wax mi legi bu boy amulé combat ñom lan lañu wara def parce que tamit tok di entraîner as 24 té amo combat lolu perdre sa temps la ba nga xamanteni ni la jitu ci lamb sa ñola raw ñu xamanteni leer na la né ya la jitu ci lamb ñom ñola raw leg ñom lan lañ wara mëna def pour avancer ñom ñu tok en famille waxtan seen bir ñom mbeuri dirigeant yépp ñu jël question bi tek ko ci kaw table bi ku ci nek wax ci xalaatam parce que Ngundian vraiment ñi nga xamanteni ñoy mbeuru bawol yi di def ñom ñu ñaan yaatuno ñom bari nañu trop ñom buñu togon tay ji ni yi nga xamantene ñoy autorité ñom ñu waxtaan dem ci autorité té écrit bi ci loxo yaakar na ne ñom ji gaay di am ñom dinañ ko am mais bayyi boy ni baña bëre loolu mom heureux la mom nañu tok nañu wo boy staff bi vraiment ñu xol naka lañuy def ba autorité ñom ñu jappalé len ñu len jappalé na jar sax tay ji ni boy bu ci am combat ñu dem ci ben autorité ñom ñep de la wax jënd ben 3 bloc wala 4 bloc 3 bloc wala 4 bloc yoy nono ñaar boy mën nañ ci bëre ñaar boy mën nañ ci am combat ñu jël ben journée duggal ci ñaar boy yoy non lolu système bobu nono buñ ko défé liñu bëgg ci boy dinañ ko am mais lolu buñ ko déful boy war nañu mëna xam li nga xamantene mom moy sen intérêt moy lan moy bëre parce que carrière dafa gatt bo togué ben at ñaar at bëré wo lu yow say morom say mas ñu ngi lay raw donc bo gisulé locule écrit yaangi fi am pagay nga dem xoli lenen fi nga xamantene mën nga fa amé combat nga dem fouf waaw Hassan aussi ma wax ji amna solo ma bëggon xam est ce que am nga relation ak ki nga xamantene moy Birame Ning amon nañu relation bu baax mais bon peut-être que amul temps man tamit awuma temps waaw lool la lool du réponse amone ngeen relation amul temps manam temps pour gisser wala temps pour waxtaan yoy yep bon amatul temps man amatuma temps kon bayante dafa am non bo gisse mané la ñun amon nañu ki moy que ni ñun daawon nañu déggante avant daawon nañu déggante mom bu mu déggé déké fi ni Medina fi ni man ak Atsar man koy nuyu de passage daawon nañ fa dem mais après mom dafa taxo mais xamatuma fan la taxo mais pour ñu déggante sax problème la parce que dem ba ci ay wax déggona muy wax ni man damay récupérer ay boyam wax yoy nonu ñew na ci man damay récupérer boyam yi té man ñew dewuma ci kenn né jox ma sa licence dewuma ci kenn que ni demal jox ma sa licence képp ko xamantene jogé na fofu nonu ñew ci man c'est parce que mom gisul lu mu bëgg fofu nonu ñew ci man donc man wowuma kenn ku yëkëti licence am jox ma man lépp lo xamanteni mën naa ko def dina ñaata boy Ngundian ñoo ma jox licence ma bëru loolu ñetti boy mais ñoo nonu même assurance bi nga xamanteni waru na bëre gi yaro ñew na ba ci man waxtaan nañu
mais après mom dafa je pense que dafa démissionné dem écrire Boy Kaire wa écrire Sumbe Diun mais dal lima len di conseiller moy ñom jaxar ñom training ñom nañu jappalé Boy buñu jappalé Boy duñu bëré